akramani alxayu alladi laysa yamut bi annani xayun bihi lastu amut. salaamu aleykum. yaatalal leen ma ko ba ñëpp jot ci par force di ngeen comprendre insha allahu. sëriñ bi nee na akramani teral na ma kan alxayu alladi aji dund ji nga xam ne laysa yamut kooku moom du koy faatu. wa huwa xadimun maa lahu albidaaya wa du baqaain maa lahu nihaaya. ki kenn xamut fi mu tàmbalee te moo fi jiitu ñëpp. ki kenn xamut fi muy yem te fi lay sax faaw. nee na kooku ko teral waaye lan la ko terale mu ne bi ànd na nii naka man Cheikh Ahmadou Bamba lastu amut du ma koy faatu. benn waay fële ne subhanallah ñëpp dañuy dee anamu mu ne xayyun bihi aji dund laa fa moom. akramanil xayyul lazi laysa yamut bi ànd na nii xayyun bihi lastu amut. yàlla ma terale yàlla mi nga xam ne mooy aji dund ji moo ma terale ne man du ma faatu ndax kuy dund laa fa moom. loolu dama koy tegandi ne tegal ma ko ne ndàngaleeg baamos ñu dem ci sindi di yow mi nga xam ne da ngay nekk taalibu Sëñ Tuubaa te sam njàng comme man rek ñu bëgg laa rey sëñ bi nee na du dee nangam sangam nga xam ne ñoom li ñuy wax mooy bakkan bu rot borom tëdd ñu sangu ko jullee ko sul ko dugal ko ci biir bàmmeel wan ko ginnaaw dem nañ dem sindi di. sëñ bi dafa wax ne walij'alil mawta raaxatin wa mafraxatin min kulli charrin wa karbin daqa yàlla. nee na yàlla defal dee muy nekk noflaay ci man. yamut foofu de kon mën nañu wax ne est-ce que du lam doon wax rek lay wax mu ne déedéet. wax fasliyal jisma xay su ruuxu faaraxani wattul ma yaram yi waxtu wu ruu gi génnee ci man saa yu sama ruu taaxalikoo ak man rek na nga ma wattul sama yaram ba bu mu yàqu. fil qabri la tubliyanhu dahra yàllaahu sama bàmmeel bu ko rappal. ñu ne ruugu génn est-ce que mu ne wakun nasiri anisi xiinama dafanu. nee na yàlla nekkal di ma dimbali nekk di ma wéttali waxtu wu ñu ma suulee. jismi fasirtu waxidan sama yàllaahu. kon li ñuy wax lépp a ngi nii waaye ana lan la nag nañ dellu ci alxuraan. wala taxsibanna alladina xutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim. akramani alxayu alladi laysa yamut bi ànd ni xayun bihi lastu amut alxayun bihi. kon dee ci boroom xam-xam yi nit yàlla yi nga xamante ne ni bu ñuy wax nga xam ne boo nee dee rek li ñuy jàpp mooy ki faatu ñu ruu taqali ko ak yaram ñu sàng-sàng loolu suñ wax na ci bu yàgg. muy wax fas liyal jisma xay su ruuxu faaraxani wattul ma sama yaram waxtu sama ruu gi tàqalikoo ak moom. bu fekkee wàllu suul mu ne wakun nasiri anisi xiinama defanu nekkal sama di ma dimbali di ma wettali waxtu wu ñu ma suulee. waaye bal axyaun inda rabbihim mu ne xayyun bihi aji dund laa fa moom kon yàlla borom bi subhaanahu wa taala kon déewuma ndax maa ngay dund ca borom bi subhaanahu wa taala. lii la Sëñ Tuubaa di wax lii la xaji di baw di ŋëw yu guddeeg bëccëg suba ngoon seen sëñ bi nee na du dee et cetera dugg na fii génn fii kon yow mi nga xamante ne nii da ngay dégg te comprendre jàppal ma lii ma lay wax. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. jërëjëfati Sëriñ Tuubaa.